citoyen bi nga xam ni sénégalais lambda lañ koy wax mooy ordinaire xamul sax ni mine yu toll nii am na ci biir réew. alors moo am ay jafe-jafe bu ngeen xoolee mine bu mel ni Taïba ban koy signé ji dans les années 58 je crois boobu amuñu indépendance. 57 mais ñi ñu représenté ji woon ban koy signé ji mais ay tubaab lañu woon ñi cëpp mais ñan ko doon signé ay tubaab lañu woon. waaw noonu bëgg ngeen ñoom ñu jiital intérêt Sénégal bu nu koy signé même bu fekkente ni honnête nañu di tenir compte suñu intérêt dañu xool aussi lañ leen di wax parce que ñoom dañ leen fi yónni rek comme assistant technique. donc dañu war a xoolaat contrat yooyu li ñuy wax contrat minier li may wax itam du loo xam ni bëgg-bëgg Magatte Wade la parce que Banque africaine laa jógee Banque africaine moo créé facilité juridique pour assister état yi waxuma Sénégal rek pour ñu xoolaat contrat minier yi te état yi duñu fay dara parce que xam nañ ni experts yi signé woon à l'époque contrat mine yi ñu ci bari duñu woon ay juristes yoo xam ne dañoo spécialisé wu ci mine léegi bari nañu xale yi mais temps yooyu amul woon donc contrat yooyu foog ñu xoolaat ko léegi juristes yi koy xoolaat ay sénégalais lañu nañ leen bàyyi ñu xoolaat ko. ensuite li nga xam ni moo jëm ci askan wi ci mine yi waaye mine yow RSE du obligation RSE mooy damay xool samay bénéfice li nga xam ni lii yelloo na ma jël ko ba ci dimbali askan ma tegg ko teg fële mais li ñu leen wax mooy dafa war a am ci bénéfice yooyu loo xam ni dañ ci waxtaanu contrat bi dañ koy waxtaan ñu teggi ko jox ko askan wi yooyu dañ ko cee war a dugal mais contrat minier doon toog rek bu gouvernement bi soxlaa dara ba benn nit bu influence soxla dara ñu may ko dara non dafa war a nekk ci ay charte yu leer ci cahier de charge bi ñuy jox mine mais minier itam est-ce que cahier de charge yi ñoo ngi xool ba xam respecté nañ ko am respecté wuñ ko boo déggee président Gabon nee na moom xamul ñaata pétrole la ñuy jëlee ci géej gi di ko yóbbu xam nga loolu day indi problème boo demee Congo te li may wax lu ma xam la parce que lu ma liggéey la boo xoolee mines yi ñoom ñooy dañoo am seen i centre de production énergie pour que bu nu amul courant seen mines yi du dox waaye dëkk yi ko wër réew ma sax amul courant bu dem et pourtant li may wax nii temps yi ñuy lancé Inga 2 nga xam ni mooy jóge Congo Inga 2 mën na alimenter Afrique yëpp ci énergie ba alimenter Asie mineure en Asie donc Afrique am na potentiel mais potentiel bi toog yi ñu war a toog saytu ko taxawaay yi ñu ci war a taxaw léeg-léeg mooy xaw a des kon mines yi aussi war nañoo xool cahier de charge yi dama leen wax marché local bi ñuy def fii baax na entrepreneur yi baax na mais marché local bi njëkk mooy contrat bi nga am ak état bi investissement bi ndax investissement boobu li ci war ñoo ngi koy def bu nee damay def mine ni la dinaa def courant dinaa def école dinaa def lii dinaa yokk ndox waa léegi dañu xool ba xam yooyu yëpp ñu waxoon am na am amut bu ma lay joxee contrat nga ni dinaa produire tant quantité temps nga wàññi ko daan damay xaar ëllëg bu ma amee doole est-ce que loolu correspond na ak loolu kon léegi nag problème mooy dañu war a xam ni collectivités yi ñi ci nekk itam dañoo liggéey ci yooyu contrat yii nga xam ni mines yi am nañ ko mais day jaar ci yooyu parce que ñoom bu ñuy wuti xaalis ci bailleur de fonds yi la ñuy dem joxe seen i projet kon suñu ñëwee ñun tam gis ñoom lañu waxtaanoon ak bailleurs yi gis li am ci terrain bi donc day poser problème état bi na am beneen taxawaay péréquation minière bi état bi ci laa bokk de ma ne mais on ne suit pas là je ne suis pas de branche je ne me tire pas sur les pieds mais sama population nag mooy sama première priorité mooy sama première politique mooy ngaay gi du ma dénk gi taxoon ma ñibbisi aussi 3 ans et demi avant ma retraite pour ma ñëw indi sama contribution à mon pays